mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV la chaîne d'actualité autrement. lan mooy sifaat yi maanaam melokaan yi nga xam ne moom la xar mi war a mel daanaka junjaale nga ko sax. waaw xam nga bu dee dañuy wax ne bu dee xar. dañuy sart na mat at. mat at. waaw loolu mooy masab Malik. loolu mooy alqawlul mashhur. donte nag am na ñuy wax fukki weer am ñu wax juróom-ñetti weer. am na sax ci yeneen ngir ñuy wax juróom-benn weer. waaye daal li nga xam ne moom jar na bàyyi xel te moom wuute amu ci mooy xar mi na mat at. donte benn bis la tegal maanaam xar mu juddu woon yow ma arafa daaw. bu ñëwee ren bis tuuti mën na def sax bu dee bëy at mi na tegal weer. jëm jee néew bu dee nag na am ñetti at bu dee gëléem na am juróomi at. loolu la ñuy wax kon melokaan wu at yi dañ ci bàyyi xel. na mucc ci ayib yi nga xam ne it day tax du ma tabaski. bokk na ci bu mu bopp di fés yoo xam ne ku ko seen xam ne ndax loolu day jeexital jàpp bi. bu mu doon boo xam ne day sox bu fés bu ànd ak moroom ñu raw ko. bu mu doon bu yooy bu ëpp boo xam ne boo ko séenee boo ko rayoon doo am gares amul yokku. dégg nga bu mu doon boo xam ne it dafa béjjén yi daa foq te wéragul. maanaam waxuñ ne na doon ba muy béjjén de maanaam loolu xar mi am ay béjjén daa bokk ci li ñu sopp waaye ci sart waaye nag bu béjjén daggoon di nàcc maanaam wéragut ñu di ko faj loolu feebar la waaye fekkoon te day xar moo xam ne amuti béjjén wala mosoon na ko am waaye dafa dammoon waaye fa wér na loolu baax na. macha allah kon loolu it mucc yooyu na mucc ci genn bu dagg am xar bu genn bi bu ñu ko xaajee ñetti xaaj bu suus ba daggee mënut a tabaski bu dee xar moo xam ne amul genn mënut a tabaski. nob bi bu mu xar lu ëpp sulus xeet yooyu la ñuy limal yoo xam ne ay xeeti ayib la waaw yoo xam ne bu ci amee. ko waroon laaj tamit naan bu fekkee gémmiñ gi day xeeñ wala dara ndax. lu ci la bokk maanaam ndax xeeñu gémmiñ wér ak wéradi la. ñu tuddee baxar waaw bu mu doon boo xam ne daa def nga xam ne da nga ko gis muy dox waaye da ëpp. waaw yooyu yëpp ay ayib la yoo xam ne day jeexital ci ndax bopp day dugg ci biir buntu bopp rek lu bopp dal waaw baxar ci la bokk. na ci mucc ngir doom a tabaski. bu mu doon boo xam ne du mënta meem. mënta tabaski allahumma muy boo xam ne dafa ëmb daa am ci jur gi yoo xam ne bu ëmbee ba tollu fenn fi du mën du memet waaye yi nga xam ne ñàkk a mën a meem bi du loolu. loolu lañ bay. jërëjëf mbokk bi dafay laaj mu ne ndax dana doy ci am tabaski ci nit ki mu jënd benn xar moo xam ne maanaa da ci yéenewaale maanaa ay bokkam wala waa kër gi yëpp rey mel na xar yéenewaale leen ci. waaw xam nga tabaski kii ñu wax ne mën na ko ku ne ku ñu wax nii. jullit bu ko mën bu ne sunna la ci moom def ko. waaye nag yow mën nga koo def defaale ñeneen. waaye ci kaw yu sart yow bu fekkee sam xar mi nga yor nga xam ne ci ngay tabaski bu kii yéene waale ñeneen. na ci ñetti sart yi daje ki kii yéene waale na doon sa mbokk. na doon sa mbokk. waaw na am lu ngeen bokk na dëkk ci sa kër. na doon koo xam yaa koy dundal ñett yi bu dajee sa xaram yi mën nga ci yéene waale nuñ mën toll ci kër gi rek. doo leen doonte ñoom tabaski war sunna loon ci ñoom it boo leen ci yéene waale mu wàcc leen duñ am yàpp waaye am na yoolu tabaski. macha allah te yow sa yow la war tabaski bi ak say waajur yu ñàkk sa soxna ak say doom yu ñàkk yu amut te doon gone waaye say rakk ak say mag ak say bàjjan ak say nijaay ak ñu bàyyi ndaw ak ñooñu ne woon sa kër. di say mbokk nga di leen dundal sañ nga leen a yóbbaale ci yoon bi su waa ku ci amoon njëgu xar comme lu mel ne soxna. soxna tabaski ko warul borom këram moom su ko mënee sunna la ci moom su ko wàcc nag. loolu de war naa si bu baax moom. waaw tabaski moom mbokk yi am na ci ñoo xam ne moom dañuy jàpp ne moom tabaski bi sax ak jaamu yàlla ni ñu ko sante góor gi bu ko mënee noonu lañ ko sante soxna bu ko mënee. waaye nag góor gi su ko mënee mën na yóbbale soxna am ko moo ko ci këram la nekk mu di ko dundal te atteb mbokk la ndax soxna du mbokk mën naa ba ñu doon mbokk waaye dañ koy yëgal ci mbokk. moo tax bu dee ñooñu boo leen yéene waale moo ci leen ndax soxna si mën naa am alal bu tabaski nekk sunna ci moom borom këram ne ko bàyyil ma yéene waale sama xar. waaw day am yoolu tabaski waaye nag xar mi moom kii jeexul moom. léegi beneen xeetu yéene bi mooy yow bu fekkee da ngay rey am xar moo xam ne yéene woo ci sa bopp yow da ngaa reen ñaari xar. benn bi muy sa bopp wala ñii mu wax bu ko defee nga reen meneen xar nag meneen xar mi nag ku la neex nga yéene ko ci moom
moom sartu ci dara ginnaaw yow bokkoo ci man nga ni mii xarkat sama xarit yeeg sama dëkkandoo yeeg ñu xam naa ne am bu ñu amoon dañ tabaski yàlla mooy sa wax na ne bi mu tabaski daa ren ñaari xar benn mu ne bii maag sama waa kër bii ñi bëgg a tabaski te mënuñ ko sama xeet kon daal jëndum xar moom di ko yéene soxna si maanaam nga xam ne day mel da nga ko soxna si day jàpp ne moom nga jëndal xar mi loolu moom xam nga loolu mooy li nit ñi baaxoo def fii rek maanaam day gis koo xam ne moom lañu sant bu tabaski bu tabaski am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba am soxna sax doo ko loolu fi xaw si loolu moom laay bëgg a leeral nit ñoo xam ne ba leen tabaski bañ leen sant tabaski daw gërëm célibataire bu am xaalis ñu ne ko tabaski sunna la ci yow du lànk day dem ba kër jàtt ko am yu soxna am yu bari war ko tabaski waratu ko ci lay door tabaski kii wan mooy ne daanaka dañoo jiital jàpp ne soxna see ko moom waaye bu dul soxna see ñëw ci dañ xam ne jaamu yàlla goo xam ne ki ko mën lañ ko sant moo tax bàyyi xel la ndax yéene jooju jaamu yàlla goo xam ne da nga ki ñàkk sa alal sonn ci ba noppi doo itam tiyaaba lu moo tax moytu yi mel ni da ci am nag boo ko deful ngir yàlla rek doo dem tiyaaba waaw faaw nga def ko ngir yàlla xam ne yàlla la su boobaa leneen nga ci yéene waaw nga def ko ngir yàlla képp mooy tax nga am ci am jërëjëf ndax dana dagan ci maanaam ay mboolooy jullit ñu bokk kenn ku ne joxe dara ñu jënd am xar menn xar ñoom bokk sëñ bi xam nga li borom xooy wax mooy tabaski ndawal gi dee su bokk njëg gi ñaari nit bu ñu àndoon dem jëndum xar ñëw rendi ko kenn ci ñoom amul tabaski est-ce que bu ñu doon noonum xar wala ñu bokk ko jënd wala ñu may leen ko ñu bokk ko rendi kenn amul tabaski li ñuy wax léegi njëg tiyaaba yi lañ mën a bokk waaye ndawal gi kenn koy bokk yow moom sam xar nag ñi mu wax nii sañ nga leen cee yéene wala nga am sa meneen xar yéene ci ku la neex waaye nag yow am ndawal bi tiyaaba ji la ñuy am ñoom waaye ndawal gi yow bu yàqu waaye kenn du ko bokk saa bu ñu ko bokkee rek ñi ko seq kenn tabaski bi jërëjëf kii mu ne dafay laaj mu ne ndax dana wér ci jullit bi mu rendil am tabaski yéene ko ki nga xam ne dafay faatu tiyaaba ji ci mazhab Malik bu fekkee ne moom ama muy faatu dénkaane wu ko woon dañuy sib moom di ko tabaski dañ koy sib waaw nit nag ba dafay jógee ne bëggoon naa bu ma jógee na njaboot gi nañ ma tabaski sama xar mi nañ ko waaye tabaski ma ko boobaa dañuy sant njaboot gi ñu wéyal ko waaye jékki-jékki rek damay tabaski sama waajur wala sama xarit bu faatu woon dañ koo sib ci mazhab bi jërëjëf sëriñ bi mbokk bi dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafa jënd am xar maanaam xar mu baax ba mu yàgg am ci yaakaar ba mu yàgg xar mi faatu xar mi jekki-jekki faatu wala daal jekki-jekki sàcc ko moom nan lay def nu wutaat meen xar waaw gis ne bu ko tëral moo tax fi ne bu ñuy tëral xar di ko rendi am na noo koy tëralee xar mi daanu far damm dañ lay wax tegal moom di wuti meneen ndax bu demee matul tabaski sax day soox booba moo tax loolu daal du lay dal dama yeewu rek fekk ci guddi gi ñu waaw wala xar mi jekki-jekki wopp ci diggante bi faatu fi wutal meneen boo ko mënee xam nga ñaaraam boo ko mun wàcc na la dëgg la de ki am njëgu meneen nga xam ne moom xam na ne xar mi kat am na lu ci dugg ba la ci yéene woon amu ko bu dee dañ ko sàcc perte ma amu ci ndax sàcc du rees buñ la moom yàgg borom delloosi ko wala bu yemal xaay mu delloo fay la sa àq foofu la ëpp njëriñ waaye nag yow tabaski googu benn nga man ko wutal meneen mënoo ko wàcc na la waaye du ñu wax ne masan daal amoon na yéene tabaski sàcc na xar ma kon tabaski bi jeexe wàcc na jërëjëf xam naa ne ñetti laaj yi dama koy boole ñetti laaj yi bokk bi dafay laaj mu ne lan mooy ban waxtu lañ war a rendi tabaski ban waxtu benn bi mu ne lan mooy atteb rendi ki nga xam ne dafa rendi njëkk imaam di rendi beneen laaj bi mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa fàttee wax bismillahi turu yàlla tudd turu yàlla ci ba muy rendi waaw xam nga rendi waxtu bu dee ilimaan la ci xam nga tabaski ñetti fan la ci masab Malik fukki fan fukkeelu fan fukkeelu benn fukkeelu ñaar fukkeelu ñaar boobu jant bi xasee soo tabaski jeex foofu la yem ñii ngoro naan damay tabaski sama soxna di ko def ñaar fukki naa ñu tabaski ñu dajaloo dina so da nga xam tabaski ñett koy bu xasee bi fàq reyum xar la ñuy def daal ñu reyum xar léegi nag bis bu njëkk bi bu dee ilimaan bu jullee boo xutba ba noppi foofu la war a rendee sëñ tere na njëkk loolu ñi ci des ñëpp nag seen waxtu mooy bu ilimaan rendee ba noppi ci bis bu njëkk bi ku njëkk a rendi sa ilimaan wala ngeen rendoon am nga yàpp waaye amoo tabaski waaw ñu ne ilimaan rendee ba noppi loolu mooy masabu imaam bi la jiite imaam ji la jiite waaw bu ko defee kon waxtu bi mooy loolu yor lay doon
ilimaan ji moom wax nañ ko wax tam ki ci des day déglu ilimaan bu dee bi si ci des nag bu fajar xasee jot ren di guddi dañ koy bañ moom ci masa bi ku ko def amatoo si waaye masalan tey kii amutoom xar ci bis bu njëkk bi wala ni nga wax ne ñu sàcc xar ma moom toog ci suba sa xar ma fay bis fukki benn mën na ko ren di foofu moom fu ñu jullee suba rek fajar jotee rek mën na ko sa baax na ba jant bi soo foofu ren di baax na bisu ñaari bay noonu kon loolu mooy waxtu kon ñu xam ne daal tabaski moom bu jant bi xasee soo doo ko rey da ngay bàyyi ba xëy bu dee bis bu njëkk bi il faut nga xëy ba mu naaj ba ilimaan julli ba xutba ba rendi nga daw ko yi ci des nag bu jant xasee bu fajar xasee jot nga xam ne salaatu xayru bi na wax nañ ko sañ nga ko rendi waaye bu jant xasee soo nga bàyyi waaw ñetteel bi mooy ku fàttee wax bismillah yi waaw dañoo sopp wala boog ab sart la ci sax boo ko fàttewu booy rendi dangay wax bismillah boo ko fàttee dana wax waaye boo lànkee fàttewoo ko lànk ne doo ko wax boobu medd la li ma ta bàyyi xel foofu it mooy jullit moom lañ bëgg mu rendil boo xam xaram ngir royoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag jullit bu góor bi ak bu jigéen bee ci yem fii dañoo siiw jàpp ne jigéen mën rendi ci lislaam jigéen mën naa rendi kon jigéen sañ naa rendil boppam mooy sunna yi nag bu amee xaram na ko rendi bu ko mënee bu dee góor gi bu dee jigéen bu dee gone gi ku dem bu mënta rendi nag la ñu wax ne wakiil keneen kooku ne muy wakiil na doon koo xam ne wóoru na ko ci diine muy koo xam ne si daram ci diine wóoru woo ko bu ko rendi loo sam xar ndax jaamu yàlla bu dee ci tabaski moom ab julit lay doon sart la ci ku rendiloo ku dul julit du dagal xëy na bu doon nag ab gàtt leneen moom nga xam ne gàtt booy defar nii rek ahlu kitaab seen ren dagal na ci lislaam waaye tabaski moom day jaamu yàlla kenn du ko rendiloo ku bokk ci jullit ñi kon faaw ab julitu koy rendi dégg nga waaye li gën mooy yow mi ko moom nga rendi ko sa bopp moo xam góor nga moo xam jigéen moo xam maa nga wala boo ko mënul nag dañuy sib sax nga man ko nappi di ko war kenn dañ koy sib jërëjëf mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.